asalaamaaleykum yaa bu ñu leen salaam ñu ngi lay fay bu baax. Fatma Ndiaye laa tudd. waaw d'accord Fatma Ndiaye gannaaw bañ la jàllee ki nga xam ne nag moom mooy Ibrahima Mbaye ndax mën nga ñëw laat yak Ibrahima lan ngeen bokk. maag papaam ñoo bokk benn ndey bàjjanam laa. bàjjanam laa. d'accord gannaaw jëf ji nga xam ne nag daal dinañ ko jëf muy jël li nga xam ne nag moom mooy bakkan Ibrahima ci anam bu doy waar ndax mën nga ñëw laat exactement mbir mi naka la demee. mbir mi de wax dëgg yàlla man dëkkuma fi ndax suñu kër a ngi nii ci ginnaaw mais damaa ñëw daal ci guddi gi ay 9h 10h laa fi ñëw taseeg moom fii mu nuyu ma fay ko mu 9h ci guddi mu nuyu ma fay ko ñu taxaw fii mu ànd ak xaritam dugg ci biir ne ci néeg bi ñoom ñaar ñu ambiance génn ma taxaw ci mbedd bi buntu kër gi ma ak sama rakk bi ak sama doom bi toog ñu taxaw ci biti mu romb ñu kaf ak sama kii doon wax léegi sama doom la kaf ak moom daal di ànd ak xaritam génn ñu taxaw continuer suñu waxtaan dañoo waxtaan matul 10 minutes sax am ku ñëw daal ne salaamaaleykum benn xale bu góor ñu ne maaleykum salaam mu ne fi la Ibrahima dëkk ñu ne ko waaw mu ne ndax góor a ngi fi ma ne ko mbaa jàmm la te daam lu la war a jox nga wax ñu ko mu ne déedéet góor a ngi fi sama rakk bu góor bi Fallou mu ànd ak moom lëng ko ci la ko ne Ibrahima ñun tam ñu daw topp ci la ko ne Ibrahima daal dañ koo jam ba mu sonn naa boobu fekk na ko dem na mu ne ko dañ koo jam ba mu sonn Fallou daal di daw ñun tam ñu continuer daw ma daw ba ci yoon bi mënatumaa dem ma daanu foofu toog ma toog tuuti ba dal ci laa dawe sama rakk bu jigéen bi fekk ma fi ci lañ dawee di ko seet fan la ñu dem ba ca tali ba pour ba gisuñu ko ñu demaat beneen côté avant ñuy egg nag ñi ngi dégg ñu naan dee na man ci laa gëj a xamee sax man fu ma ne man xamatuma fu ma ne ndax man jotumaa egg xamatuma fu ma ne dañ maa indi fii ci kër gi waaw ki ko def nag lu metti nañu lool ñetti fan yi xamuñu ci lu ñu nekk dañuy dox nii rek di dem mais nekkuñu ndax Ibrahima dafa nekkoon ku baax am xol bu rafet yéene ñëpp jàmm tey boo ko mere woon tey jii balaa am jàmm di la neexal ba tuddanteeg yow amul benn problème wax dëgg yàlla man sama kër fii la ci ne ci ginnaaw waaye day ñëw tëdd ci kaw lal bi ñëw jógaat sama rakk bi moo nekk ak moom tamit moom la papaam doon wax léegi moom it bëgg ko bay bëgg a dee Ibrahima daal amul kenn xaama yàlla baax bay bëgg a dee alalam jotewutoo kenn ñun daal ki def yàlla na ko yàlla nit rek waaw. ci information jot a tamit ñu ngi dégg ne ñoom ñaar amoon nañ antécédent maanaam jotoon nañ bu yàgg. waaw dañoo njëkkoon a jote nag mu fekk ko fii ci buntu bi fii dem taxaw mel ni kuy wax ak moom rek jam ko ci bët bi moom foogu ko sax ndeke xottu bi la jël jam ko ci bët bi keroog génn na deret joo xam ne man maa mujj dindi sama musóor ki jox ko jour boobu tam fi la ma fekk ndax man par guddi laay ñëw fii. ci koor gi la woon. waaw mu jam ko ci bët. léegi bi mu ko yemee deret ji bari lool maa mujj dindi sama musóor ñu nëpp ko ci guddi gi la dem fële dalal jàmm ñu ne ko demal Abbas Ndaw am na fa 2 fan bët bi dañ ko mujj opéré di xool bët bi wéragul ndax fan yëpp da koy def pansement wéragul mu dikk defaat ko nii man xawma dañ koo woo xawma luñ ko def xale bi daal en tout cas li mu def ëpp na te métti na lool na ci xol dafa metti lool te lii duñ ko fàtte balaa yu mi dindi duñ ko fàtte li mu def metti na torop metti na ci xol tépp kuy jaboot sax métti na la ku ko dégg ku ko xam lépp métti na la waaw métti na la lool ndax moom lu ne mën nga koo def ba mu des rey ak dim ko def ak demin bi moo metti te ñaaw nit ko tàggoo say mbokk léegi dikk teg ci téléphone teg ko ci sa néeg mi ngi ko jàpp ne maa ngi dem te ñëw am ndax moo am dara nii ñëwaatul ci kër gi metti na torop metti na fu mettee metti na moom ak xaritam ñoo àndoon waaw xaritam la àndaloon xaritam bi mi ngi fi sànq rek ñëw na fi sànq waaw. moom dégg naa ñu ne am na ñu mu àndaloon de nee nañ am na ñu mu àndaloon en tout cas bu police a ngi def liggéeyam bu feeñee lépp dina leer incha allah lépp dina leer. ñoom ban problème la ñu amoon ba tax Fatou parce que déjà yaa ngi wax naan dañ njëkkoon na ko gaañ ci bët ba tey jii mu jëlaat décision pour Fatou problème boobu nag moom dëgg yàlla xawma woon lan la xam naa jote nag neen jote yu ndaw la woon rek ñoom ñaar. xam nga xale yi des fois fu ñu ne dinañu jote mais daal ay génn ay ngànnaay mooy dernière solution li ñu xewal léegi baaxul ndax doo tëb benn fan 2 fan te déggoo ku ñu rey lii dafa ñaaw lii war nañ cee jóg président bi war na cee jóg ñëpp war nañ cee jóg parce que lii mënul nekk ndax 2 fan yu ne bu fekkonte ne ku rey ñu rey la wala ku rey daj ay mitit yoo xam ne dootoo ma amati loxo yoo ko defee kon lii dina fi jóge mais chaque jour doomu jàmbur yi dangay gis yoo xam ne sax day koolu Ibrahima yi toog ci sa penku ndey toog demul fenn fii la xam ak bitig bi fii ñu def ko nii te mu nekk taawu yaayam di taawu papaam waaw papaam benn doom bu góor bi la am ñu def ko nii ñaaw na bu fu ñaaw yam métti na lool nag dañuy wax ni dem nii rek waaye barke Seydina Muhammad xamuñu sax lu ñuy def billaay xamuñu lu ñuy def
dañuy dox di dem rek yàlla xam ne dañuy dox di dem nii rek waaye Ibrahima def ci xol yi dafa metti lool dafa metti te képp kuy jàppoon nag lii metti na la war nañ cee jóg bu baax nag war nañ cee jóg kenn ñi metti la génn kenn ñi metti la dem fenn nit ñi da ngay dégg guddee sax ñu ne agressé nañ ko ray nañ ko wala def nañ ko leneen lii baaxul de wax dëgg yàlla li ñu def moom dara baaxu ci li ñuy def nii te xale yi ndaw da ngay dégg ñu def ji yëf yi rafetul dara rafetul de waaw. famille bi papa ji ñëw na fi démb waaw papa ji ñëw na fi démb waaw ñëwoon na fi papa ji moom daa wéru papa ji wéru ñëw na fi démb waaw yaay ji moom gisuñu ko yaay ji moom gisuñu ko Ibrahima de li ma mën a témoigner ci moom mooy baax rek laa mën a témoigner ci moom yaru xolam rafet na amul problème tey ji boo ko mere woon léegi balaa tëdd dina la tudd wut lu mu la jox loxo bi moom tey ji bu fekkonte ne benn dërëm la am tey jënde woon ko tey ji tàngal dina ko yëkkati jox séddale ko ñëpp waaw séddale ko ñëpp xolam rafet na néegu ta def nit lu soxla xam bu néegoon a def nit lu bon kon kii bi ma ko gaañee kon heure bi na ko fekk leneen waaye bi mu ko gaañee bu njëkk dañ ne woon plainte papa ji ñëw fii ñu wax ak moom jéggalu ko ba mu baale kon bu njëkk bi rek ci la kii di amee problème mais xolam bu rafet moo indiwaat lii tey waaw. mais instant bii ak réew mi fu mu toll foo ko ne tamit des fois nit bu la defee dara nga xam ne kii nii xëy na peut-être nekk na kenn koo xam ne ko agressif la jotul ak peu importe ak moom moo ci doon maanaam dëkk la relation entre dëkkandoo nekk na leen loo xam ne du fort la mais tamit bakkan moom moo gën a fort tey foo ko ne bu la defee dara yow nga jël say mesure dem fi nga xam ne ko foofu na mbaax na doon benn nga dénoncé waaw loolu moom dëgg la moom lii da yéena ku ne lii moom ndax bu njëkk ba dañ doon kii am xol bu rafet ak ni ñu ñëwee ay mbokkam ndax julli la nag bu la tooñee nit baalu la te mi ngi koy doog a def waaye bu ñu xamoonte ni lii la yàlla xam na ni kon du génn sax bay def lii waaye lii mu def nii ci xale bu ndaw amagul jabar amagul doom amagul dara ne xale bu ndaw ne nekk avenir réew mi nga def ko nii nekk taawu yaayam xamul fu mu ne papaam mii mu nekk taaw mu xëy def ko nii ñaaw na ba fu ñaaw yam metti na ñaaw na waaw metti na torop waaw. Ibrahima de li ñu koy ñaanal mooy yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam ndax xolam rafet na am nañ ci moom yaakaar waaw ndax bu dëgg yàlla musul def nit lu soxor sax bay nàccal nit xolam rafet na yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam daal lañu koy ñaanal waaw moom rek lañ koy ñaanal waaw xanaa rek di wax rek ñu jéem a jóg ci réew mi ndax réew mi li fi amu fi woon bu njëkk président bi na jéem a jóg ci réew mi fi ñu toll ni li ñaata ni ngay dégg chaque jour ñu rey ñaata nit léegi ku waxal xale bu ndaw su muy génn paak ci bitig bi ñaari baat lay wax nga mu génne ngànnaay lii amu fi woon xale yu ndaw fi ñu toll ni nag lépp nag lenn moo ko waral dañuy gis ni def dara ñu tëj ko tey bu subaa ñu bàyyi ko mu taxawaaluwaat defaat leneen du gën a efficace loolu dong nga tax fi mu toll nii xale yi am fit kuñ ci jàpp dañ koo tëj sa giiru dund dootoo génnati wala ñu def la loo xam ne dootoo mën a téyeti paaka bay gaañ nit parce que lii lépp nag bayal ak nëpp ko fi indi de wax dëgg yàlla nag ndax nag doomu aadama yàlla rek moo yeyoo rey du doomu aadama waaw du doomu aadama may ñaan daal ñu gën cee jóg ci lii Mourtalla Fall yàlla na ko yàlla nit ba mu feeñ waaw yoon a ngi def liggéeyam yàlla na ko yàlla nit ba mu feeñ waaw kay te képp ku dégg lii di xale bañ a toppandoo lii bañ koo xool jéem a teg ci yoon bu baax jubal ànd ak ñu baax di def lu baax waaye lii de ñaaw na ba ci kanamu yàlla lim def metti na ñaaw na waaw.